Salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. موينينا في الدنيا ولكن يدارو نتنا فيك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وكي باي سافو دي سيتان وقتو نيك chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement te war fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu Al Bayaan bi ngeen di faral di ànd ak ñun ci àjjuma bu nekk. ñu nuyu ñi safoo La Message ñëpp moo xam ñi nga xam dinañu faral di ko topp waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi nga xam dinañu faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew. mu mel ni nag ñoo ngi nekkoon ak yéen ci waxtaan yi passé ci tomb bu ñuy tudde laab àndoon ci ak yéen jotoon ci indi lu toll ci ñetti leçon wax leen laab mooy lan, ñaata façon laab moo am, laabu biir laabu biti, waaye ci biir laabu biti boobu ñu waxoon leen ni leen dañ ko séddale woon deux parties ndax dafa am lu ñuy tudde laab ci sobe ak li ñuy tudde laab ci toj. te loolu tamit dafa nekk ñaar yu essentiel yoo nga xam ni jullit bi mënul jóg di def ay jaamu yàllaam lu dul ni dafa xam laab bu ci nekk lan moo koy waral ak su la arrivé nan nga ci sete. te nag mbokk yi ñu war a faram-fàcce laabu toj boobu waxoon nañ leen ni leen ñett la woon te mooy sangu farata, jàpp ak tiim. ñu war a ànd ak yéen nag ci tomb bu njëkk bi ci laabu toj mooy sangu farata. ñu war a ànd ak yéen ci sangu farata boobu faram-fàcce leen yi nga xamante ni saa bu gaaree jullit bi jaadu na ci moom mu sangu farata, maanaam yan mooy waral sangaayul farata ci jullit bi. ci waxtaan bu gàtt rek yooyu lañ leen bëgg a faram-fàcceel incha allah. kon yow mi nga xamante ni yaa may topp nañu xam ni suñu waxtaanu tey bala ñoo ñëw jàngale lan mooy sangaayul farata war nañoo jàngale yi nga xam ni benn bu ci nekk saa bu la arrivé war ngaa sangu farata. ba ci njëkk mbokk yi ci waral sangaayul farata mooy li ñuy tudde tey xurujul mandi. te mooy ku ne xam na ni góor waxtu boo nga xam ni mat na mu kàllaf bokk na ci yi wane majeuram mooy mu commencé di génne li ñuy tudde tey mandi yu moo xam dafa génn ci ku góor ki moo xam dafa génn ci ku jigéen ki, waaye mandi yu saa bu génnee ci kanamu nit ki na xam ni sangu farata war na ko. loolu benn la ci yi waral sangaayul farata. waaye mu mandi yu boobu nag yi ko mën a génne ci nit ki bari na, moo xam nit ki anam ya mu mën a nekkee ba yëg ca bànneex ba mandi yu boobu génn, moo xam mandi yu boobu dafa génn ci biir sëy moo tax mandi yu wàcc, wala moo xam nit ki mu nekk di seetaan loo nga xam ni jox na ko plaisir ba mandi yu booba wàcc war naa sangu farata, wala moo xam nit ki sax la génne mandi yu booba dafa jaare ci mu gént doon jaxasoo ak jigéen tey jii nii ba mandi yu booba génn kooka war naa sangu farata. mbokk yi kon ci résumé bu gàtt mooy jullit bi daal war naa xam ni saa bu mandi yu génne ci moom jaadu na ci moom
mu sangu li nga xamante ni mooy sangaayul farata. bu ñaareel bi mbokk yi ci nga xam ni war na tax nit ki sangu farata mooy li ñuy tudde tey aljimaa. jimaa mooy lan? mooy sëy, te mooy waxtu woo nga xam ni góor sëy na ak jigéen, ku góor ki war naa sangu farata, ku jigéen ki aussi tamit war naa sangu li nga xamante ni moom mooy sangaayul farata. mbokk yi sëy bu amee donte ni sax ñoom ñaan ñi ko seq ku ci nekk dara génnul ci yow, sangaayul farata war na ca. donte ñaan ñi ko seq ku ci nekk yëgoo ci dara, amoo ca bànneex wala am nga ca bànneex, waaye nañu bàyyi xel ni daal góor waxtu woo nga xam ni kanamam dugg na ci kanam ku jigéen, ku góor ki war naa sangu farata, ku jigéen ki war naa sangu farata. loolu kon mooy ñaareel bi ci yow mi may topp, nga xam ni lii dafa bokk ci waral julit bi sangu sangaayul farata. bu ñetteel bi mbokk bi ci yow mi may topp ci waral sangaayul farata mooy li ñuy tudde tey al ghuslu min al xayd. xam ngeen ni jigéen waxtu wu nekk bokk na ci liy wane ni mat na jigéen, te mooy ci weer bu nekk muy gis li ñuy tudde réglam. jigéen dafay gis ay règle, moo xam cycle bu normal la wala boo nga xamante ni normalul, moo xam daf koy gis ci weer bu nekk wala sax weer wi mu gis ko ci 2 fois. waaye dal jigéen na xam ni saa bu règle génnee ci moom, bu setee balaa defaat benn jaamu yàlla wala muy julli wala muy àndaat ak borom këram, dafa war a sangu li nga xam ni moom mooy sangaayul farata. kon loolu tamit lu am solo la sa mbokki jigéen yi nga xam ni ñoo ngi suivre waxtaan bi, ñu xam ni kon jigéen jamono bi muy gisee règle am na yu ko sharia tere, yooyu dinañ ci ñëw ca waxtaan ya, waaye saa bu deret boobu arrêté ci moom na bàyyi xel ni dafa war a sangu sangaayul farata. waxoon nañ nag ni règle daf di deret boo nga xamante ni dafay wane rek ni jigéen bi koy génne mat na jigéen, moom du génn ndax feebar, kon nekkul feebar ci jigéen. loola dafay wane ak mat jigéenam, waaye tamit signe la buy wane ni jigéen ju koy gis su jaxasoo ak góor mën naa ëmb. kon nag nañu bàyyi xel ni kon waxtu woo nga xamante ni deretu règle boobu génn na ci jigéen ba jeex, ku jigéen kooku war naa sangu sangaayul farata. bu ñeenteel bi yow mbokk bi nga xamante ni yaa may topp mooy li ñu tuddee al ghuslu min an nifaas, te mooy li ñuy tuddee deretu wasin, mag ñi naan ko gësin, maanaam ñeneen ñi naan ko meret. te mooy jigéen ku ne xam na ni su waxtu wu mu amee doom, donte bi mu amee doom dara génnul ci moom, ku jigéen kooku war naa sangu sangaayul farata. waaye tamit waxtu wi jigéen amee doom ci lu naturel, ñaari jigéen su amee doom dana am benn deret buy génn ci moom, nga xam ni la gën a bari ca nattukaayu boroom xam-xam ya mooy diira ba ci gën a yàgg mooy 60 jours, te mooy ñaari weer. mën na caa bañ a àgg, deret ji mën naa nekk 3 fan 4 fan jeex ci moom, wala sax mu dem fukki fan, ça dépend ci jigéen ñi ni ñu koy gisee. waaye daal ku jigéen ki na xam ni waxtu woo nga xamante ni nii deret jooju génn na ci moom ba jeex takk, moom ku jigéen kooku war naa sangu li ñuy tuddee sangaayul farata. loolu mooy bu ñeenteel bi mbokk yi. mbokk yi bu juróomeel bi mooy li ñuy tuddee tey gént. suñu nee gént mooy lan, waxoon naa la ko, te mooy ku jigéen ki gént di sëy ak góor, yëg ni mandi yu génn na ca moom, wala ku góor ki nga xam ni dafa gént di sëy ba mu yeewoo gis na ni moom kat am na
mandi yu bu génn ci moom. kon waxtu woowu nga xamante ni yeewu nga gis sa kanam tooy nga làmb la tooyal sa kanam mu leer la ni la mandi yu la bu génn ci yow ndax bànneex boo am ca gént ga nga doon gént su boobaa kon na nga bàyyi xel ni war nga sangu li ñuy tudde sangaayul faata. waaye nag wuute lool ak ki nga xam ni gént na tey doon sëy waaye bi mu yeewoo dara génnul ci moom donte yëg na ca plaisir kooka nag mbokk yi du sangu sangaayul faata. wuuteeg nag ki nga xam ni moom dafa doon sëy physiquement waaye bi mu sëyee ba pare yëg na ca plaisir donte mandi yu génnul ca moom kooka nag dafay sangu sangaayul faata. yow mi may topp sax ma profitoo jàngal la ni la ki nga xam ni loolu nag daf koo arrivé ci bëccëgu weeru koor mu woor ba bëccëg jot mu gént doon nelaw gént doon sëy bi mu yeewoo ci bëccëgu weeru koor bi gis na ni mandi yoom génn na loola ndax yàq na kooram yàqul kooram mooy moom dafay dem sangu sangaayal faata rek continuer nag ay jaamu yàlla kon ku woor googa dana nekk loo nga xamante ni lu baax la ci moom. mbokk yi bokk na ci tamit ci ki nga xam ni sharia dina ko sanguloo sangaayal faata mooy ki nga xam ni dafa bokkoon ci beneen diine daa di tuub dugg ci diine islaam kooka nag sharia dina ko sanguloo sangaayul faata. mbokk yi kon kooku tamit mu bàyyi loolu xel. bokk na ci tamit yi nga xam ni julit bi war nañ ko caa sangaayul faata mooy julit bi nga xam ni dafa faatu bu faatoo bala ñu ko jébbal boroomam gannaaw ba ñu ko sangee njàmpeeg saabu war nañ ko sangaayul faata ci moom julit boobu noonu. mu mel ni kon ci sama waxtaanu tey sama première tomb ci ginnaaw bi ma la séddaleelee li nga xam ni moo jëm ci laabu toj wax la yëg ko composé faram-fàcceel naa la tey ba ci njëkk muy sangu faata ma àndoon ak yow ci yi nga xamante ni moom mooy waral sangaayal faata. incha allah ci tomb bii di ñëw nag ma jàngal la naka la ñuy sangoo sangaayul faata. ki doon ànd ak yéen ci waxtaan bi di seen soppe seen xarit ñu jox leen dig daje incha allah ci mbaaxu yàlla ci barke yéen bi ci waxtaan bi di ñëw ñu jàngal leen naka la ñuy sangoo faata. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax